bu ngeen gisee man maa ngi ñëw démb biig ci guddi li ko tax nag dama amoon audience tey mooy sama audience ak Ousmane Tounkara ba tey dañ ko renvoyé waat finalement ba le 28 parce que dama ne woon damay màggali ak lu mën a am parce que maa ngi doon xalaat mu dajee jour màggal gi même bu dee fête wala ci suba gi jàppoon naan du ma mën a ñëw mais dama mujj rek ne xalaat ne sëñ Tuubaa bañ ko wooyee mu dem wuy ji te xarit yow ma satti boobu moo wax kon tey ci bisu màggal bi wala ci jour bi ndeke bu ci doonoon sax damaa war a wuy si après ci finalement ci laa mujj ñëw biig laa yegsi bi ma yegsee ma xëy avocat wu Tounkara bi taxawee mu tàmbali naan waaw bii mooy nangam far ma taxaw ci tànkam amatut argument naan ñu koy renvoyer wala nangam tribunal ne ko ñun ci kii bële ñun ñoo defoon pour renvoyer ko nangam mais du ci ñi nga xam ne tey mooy défense bi mu dig maandu loolu nag bi mu ñëwee dama doon parcourir sànq sama xarit Cheikh Bara Ndiaye muy wax ci Mia Guissé démb gis ngeen ma 2 ans li ma doon gën a wax mooy ci wàllu célébrité yi nit ñuy defee màggal gi mu ñaaw lool jekkati muy moo xam ay mbàkke leen di dalal wala ay doomi seex wala kum mën a nekk ñooñu ñu ngi yàq màggal gi dàqonteeg li sëñ Tuubaa woote woon ñu santle ko boromam waaye ci cellate ci bernde waaye ci cellate kon su célébrité yi ñëwee na mel nam daan mel ci jamonoy sëñ Saliou jamonoy ba ci jamono yi sax sëñ Abdou Lahat ak yeneen jamono yu bari waaye dafa am xewit woo xam ne ñu ngi ko tàmbali di gis bi mbir mi duggee ci réñu sët yi lañ ko tàmbali di gendi ko biñ ne bëreet raar na nag parce que ci jamonoy sëñ Seydi Muxtaar commencé woon na soppeeku mais dafa ñëwaat kon day mel ni fala budda man da ñàkk attitude bi sëñ Abdou Lahat yoroon bi muy gindi mbir yi parfois ndax ñi wër suñu kilifa yi dañ leen dul wax wala war mooy Tuubaa ji dañ ko war a sàmm foofu démb maa ngi joxe recommandation ne war nañu rawdu rayaayin képp ku mu xool ñu identifier la que li ngay def ci màggal gi nangam déwén ñu fexe ba waxtaan ci ak takk der yi parce que nag Tuubaa moom dafa am espèce spécial wax ak ñoom ñu ne ko diw ñii comportement bi mu yor daaw persona non grata la fii parce que ndegam Qatar mi organiser coupe du monde moom moo mettre en garde ak ñi FIFA amee doole ak yooyu wëlis loolu kon ma doon wax loolu waaye Cheikh Bara dama la déglu démb parce que li ma sa mbir di raw bariwut wax nga ni nga doonee sëriñ ñi nga àndal ci ba ñuy ànd ak yow am nga ñuñ la jox ngay taalibe kon sëriñ nga di leen wane ne ni ngay defee ci politique mooy la nga cay defee ci politique mooy lépp loo xam ne intérêt réew mi yëg yooyu waaye sëñ Bara sa taxawaay ci Mia Guissé dafa dàqante ak lu mel noonu ak li nga xam ne tey mooy mbir mi nga ne sama rakk la sama doom la daal ne kilifaam la loolu say wax la amul benn problème li ma dugal ci yaakaar na li nga wax ne tey bi mu dugg see ci biir dana ñëpp bàyyi liñ doon def nga wax ne say doom say nangam xàmmee nañ ko man day nga teg ci ne Mia mi ma xam ku yaru la d'accord feeñ na ci moom ndax da ngay bu dee li ñuy wax kersa comme noppi ruus sëgg même bu fekkoon ne yaa ngi sañ def dara waaye saa yoo jàkkaarloog nit sànji say xef wala yu demee noonu côté boobu mën nañu ne Mia mi ngi koy teg beneen bi corpulence am dafa africain ak li nga xam ne mooy am waaye ku am diine la Cheikh Bara fii d'accord fii moom waxoo dëgg si désolé parce que ñi ma xam nañ ne aw ma ci xarit aw ma ci sëriñ lii nii bu ko sëñ Abo defoon sama sëriñ nii ma ko waxee nii ni laa koy waxee su defoon dalaloon ku mel ni Mia wax ci lii moo nga seedeel Mia damay taxaw ne waxu dëgg kon soo ko waxee damay taxaw ne waxu dëgg sëñ Tuubaa nag lislaam ju sell ci la newoon kenn du ko gam-gamle teraanga ji ngeen ci am nit mën leen a fekk siyaare leen yéen ñiy seex si wala ñiy sëriñ si comme tey niñ koy mën a waxee ci waxinu jamono lu ngeen ci am yàlla na leen lew yàlla na leen yàlla defaral jàmm waaye li ngeen amul droit
mooy sëñ Bamba ñëpp la demaloon géej kon ñëpp ko war a préserver. lii ngay def nii démb rek maa ngi koy ñaawlu 2 ans kon su ma koy ñaawlu même bu doon ci ñi sant Mbàkke wala ci ñeneen ak ñeneen ak ñeneen nga def ko di sama xarit wala ñu bokk parti personne ne me dit que mënoon nga ko wala nangam man du ma doxee noonu. nit ki li mu wax ci penc mi ba mu wax agut wala nangam muy waaj a dem mën naa koo woo ne ko nii nangam mais boo waxee ci penc mi mu nar a am jeexital ci yàq damay taxaw ne lii du dëgg gis naa lu du dëgg loolu bañal du kulu naa baa koy wax wala patriote bi wala nangam. Cheikh Bara dañu nekk ci màggal démb maa ngi ci benn télé gis nga bi ñuy wax ci màggal gi ba mu yàgg dugal làmb joo xam ne dañ ko ficelé débat bi pipéwu ma ci moom biñ ma defee signe fële laa xool parce que dama jàpp ne ci màggalug sëñ Bamba lenn laa fa mën a waxee muy luy defar askan wi xam nga tey bu dee aspect politique man dama ci addu parce que dama jàpp ne li sëñ Touba doon def wuutewut ak politique parce que defar penc projet de société la amoon ci côté boobu mais quant à vie privée lu dul loo xam ne dafa nar a gàllankoor màggal gi ak melo wala xewit wala nangam du ma ci wax mais Cheikh Bara fii da nga daanu fii nag man jàppoon naa li nga naan sëriñ nandite sa nandite gi jàppoon naa ne weesu na fii Mia boo xam ne waykat yi que Wally que Mia que Youssou Ndour kenn ku ci nekk ci màggal bëgg nañ cee taxaw mel ne nen waaye bu sëñ Touba ñëwoon moom wax dëgg yàlla ku mel ni Mia mën naa bañ a xànd Touba loolu mën na koo jaral sax annulé màggal gi ne nay amee ci nangam comme ni ko sëñ son yi bu defee woon wala benn sëriñ bu ñuy wax kon Cheikh Bara fii d'accorduma fii ci luy doyadi l'islam la di yëkkati mbirum iblis saytaane nag moo bëri doole yenn saa yi ci ëffari màggal mënoon nga ko rek dalal Mia nangam dara obligé wu la woon nga yegg ci kàddu yi sama xarit la daf may faral di déglu waaye daa am diine daa yaru foofu nga ci yeggat moom dañuy lànk parce que diine ji nag ñoo ko bokk diine ji ñoo ko bokk rawatina yoon wi lépp lu koy gàkkal dama la wax ne la lii su ko sëñ Abo Mbàkke waxoon nii laa ko koy waxee parce que nag dafa am luy tax ñu màggal dañu màggali woon di ñaanal ñii ñëw nag ñu daw ndànk fil amaani la parce que luñ fi yàkkamti amu fi démb daja naag benn oto boo xam ne bi mu ma wanee ginnaaw ci ginnaaw gi dara tàkkut loolu na ko takk der yi di bàyyi xel maa ngi leen di jaajëfal parce que bëgguma vidéo bi gudd di leen jaajëfal bu baax di leen baalu àq te di leen baal àq di leen wax déwénati fi amaani la